looy tàggatoo jotaay bi ak li ñu indi lépp ci sëñ Mbaye Lo waaye it xam nañ ne jamono tëradi goo xamante ne fi mu toll nii ñëpp a ngi ñaan yàlla mbas mi nga xamante ne moo xew jóge fi kon loo ñuy tàggatoo ci loolu. waaw noo ngi ñaan ci sunu borom mi nga xam ne mooy waahidul xahaar rabb samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa mu dàq mbas mi mu génn ci àdduna bépp na génn ci réew mi waaye na génn ci réew jullit yëpp te na jeex takk ci àdduna bi yomb na sunu borom di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo lu gën a xam tey sëñ Tuubaa ñaan sama ba mu gën ko dëgëral ndax moom kat bi lii xewee ñëpp dégg nañ la mu wax nan ko santle nañ sant sëñ Tuubaa sunu borom te santle ko moom sëñ Tuubaa ndax li yàlla defal sëñ Tuubaa moom ku làmbare daj ko ku xool gis ko ndax li réew adduna bépp a takkandoo waaye wóor na leen ni Sénégal li fi xew xam na ñaan sëñ bi rek moo nu yiir jàppale nu ba niñ ko doon séentoo demewu ni dëgg na nag tawat yi moom am na kenn natt bi ko ndax moom saa yoo yeewoo gis ko waaye liñ ci musal ba jàmm ji yéenu am te la añ te la reer te la jàng Alxuraan xasida te la togg ay ndogu loolu sëñ Tuubaa rek nu ko may te du denc di dina ko may wa kasiran xayraati azal baladi waris ko wal teg fii annaka di la wax na nga bari yi réew mii di Sénégal te nga fekk ci réew mi ay nax na wa kasiran xayraati azal baladi waris ko yiw réew mi na nga ko bari ak wërsëg bi wal teg fii te nga fekk ci réew mi annaka di ay nax nag mooy loo xam ne boo xasee xew ñi am ak ñi ñàkk kay yëgandoo mooy lu mel ne tremblement de terre lu mel ne guerre lu mel ne loo xamee ni soo xewee ki am ak ñàkk ko yëgandoo waaye mbir mi ñëw na waaye dana dem ak jàmm ndax damay wax ni bu ñëpp maasi woon ci jàng wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin kon ba tey mbas mi jeex na fi ndax lu mën a fàggu sëñ bi fàggu nanu ndax mas naa jàngaloo nit wa kaana haqqan alaynaa ñetti yoon ba mu noppee da ko wax ni ko bari na ay wu ngeen dégg mu sori leen xasida gi moo teemoo ak si ci yéen te ñetti yoon yooyee boo seetee wa kaana haqqan baatu balaa ñetti yoon la ci dikk anin tefat madarati wal balwa bi fadli mux ni li xaadal wowla maam na nga ma daqal lor yi te daq ma balaa yi bi fadli mux nin ci ngëneeli aji womat yi nga xam ne mooy sunu borom li xaadal wowla te nga womatal ma nag yu neex yi yu daggan yu leew yi daa di da waxaat ni muy benn maxawta maa àlla ya marra min bala yaa man jamee xidam yi taxabala maxawta maa àlla ya marra min bala lu ma jéggi rek lu ma romb ci balaa rek far ko yaa man jëmee xidam yi taxabala yow mi xam ne sama mboolem liggéey nangu ko yow yàlla faral balaa yi demaat ba ci biir mu ni maha balaa yi wa maha amradi wa birda tan xaalil axradi daana dégg mag ñi wax ni Cheikh ba daana wax ni la ci maha balaa yi wa maha amradi koo xamoon tàggoog ràgg ak ñàkk wa maha amradi nii Cheikh ba ne la ca bayit booba koo xamoon tàggoog ràgg ak ñàkk maha balaa yi faral balaa yi wa maha amradi te nga far saafar tawat yi wabir daan loo koy defee nag wabir daan sa ngërëm tan xaadiri axraadi te nga womatal ma xéemam te fi mu toll balaa yi day dem xéewal yi ñëw insha allahu taala na ñëpp sax ci jàng wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin te xam ni sëñ bi moom li mat a def ci réew mi def na ko li mat a wax na ko li mat a ñaan na ko genn ñaan fi amul muy ñaanu sëñ Tuubaa ñaan na ko ku mucc loolu la musal ñun daal lenn la ñu dese mooy sant sunu borom alhamdulilah ala kulli haal jooju waay wax daal loolu rek nu dese nañ sant sunu borom te xam ni am nanu kilifa yu mat kilifa sëñ Muntaxa mii di sëñ Tuubaa day sëñ Tuubaa te mat ku sëkk man day bañ ne ma sëñ Muntaxa mooy jëntub kër sëñ Basiiru booba ak tey jii ëpp na fukki at ak juróom booba sëñ Moussa Basiiru ngi fi ma woo ab taalibeem ba mu ñëw ku ñuy wax sëñ Baba Mbeng mi ngi fi taalibe sëñ Muntaxa ma ne ko sunu sëriñ bi de sama borom xamal na ma ni dana doon sëñ Tuubaa ndax dañoo mooy jëntub kër sëñ Basiiru ab jant nag day tiim ñëpp kon moom gaa yi xool ñëpp gis nañu baatinam xam nañ ko kon li ñaan daal moom ñaan gi moom bàyyee nañ ko lan li ñu war mooy nekk ci ndigalam jàng xasida yi digle te xam ne ñun jàmm rek la ñu am insha allahu taala waaw noo ngi ñaan nag mu jeex ci réew mi jeex ci réew jullit yëpp ndax bitim réew googee muy réew tubaab yi ndax yëpp ay njàngat mi ma ci am man mooy sunu borom mooy wane boppam rek ndax réew yu mag yi dañoo demoon ba jàpp nu ñoo moom àdduna lu leen neex def fàtte yàlla mi leen bind yàlla wan na leen nag ki moom àdduna nag mooy sunu borom rabbu samaawaati wal ardi wa baynahuma ki xam moo mën a def te kenn du ci man dara
mu wàccee balaa boo xam ne dana jaaxal ñoom ñëpp te boo ko neexoon innama amru izaa arada an yaqula kun fayakun bu ne woon tey na jeex rek ñëpp wérandoo balaa jeex kon yàlla na ko jeexal ci barke sëñ Tuubaa doy mam Cheikh jërëjëf. jërëjëf mbokki taalibe yi jërëjëf sëñ Cheikh Lo Mokhtar ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu mu mel ne sëñ maam Ababacar Lo moom xajut ci benn jotaay ndax xam nañ ne sax des na lu bëree bëri waaye dinañ ko àggale incha allah ñu ngi siyaar bu baax ñi nga xam ne ñooñu doon sëñ Lamine waaw noo ngi nuyu baax moom laa war a jiital noo ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom sëñ Mbacke Madina sama sëriñ sama xarit sama soppe rawatina nag maam télé bi di Madina TV di jëfandukaayam noo ngi ñaan yàlla guddal aw fanam yokk barkeem yokk koy xéwalam ak barkeem sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa muy sëñ Cheikh Bombali ak sëñ Abdourahmane ak mboolem ñu bokkul sëñ Mbacke Madina yëpp noo ngi ñaan ci barke sëñ Mbacke Madina fu ñu bëgg a àgg rek yàlla àggal leen fa sëñ Mbacke Madina moom ku ñu doomi sëñ Mbacke Madina rek roy téef la ndax sëñ Mbacke Madina moom leneen la woon ku ñu ne doomi sëñ Mbacke Madina rek jar naa jàpp jar naa topp jar naa liggéeyal ndax léppam da doon yàlla léppam doon sëñ Tuubaa waaw say blaat dégg naa dadaa wax ni sëñ Tuubaa bu desiwaatoon jamono nii mu toogee du ko soppi moom sëñ Mbacke Madina moom ca mag ña la bokk ku yàlla rusoon la dégg naa am kuñ ni daa xaru ba ko say blaat dégg na nañ dem ci sëñ Mbacke Madina moom rek ci man dara ndax da ko yàlla da ko rus kooku nag ko muy sa waajur moom liñ leen di ñaan daal moom fu ñu bëgg a àgg rek yàlla àggal leen fa ñun daal noo ngi leen di ñaan te topp seen ginnaaw te di leen bégee te di leen sagoo jërë ngeen jëmati. ñu ngi siyaar sëñ Lamine Bara mu sëñ Mbacke Madina di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér sëñ Cheikh Jëmb Fall ñu ngi koy ñaanal bu baax soxna Saybata ay dara ak sëñ Saliou Touré sëñ Cheikh Lo mi nga xam ne moo toog jotaay sëñ Mbaye Lo moom it suñu borom yàggal ko fi waaye sëñ Cheikh Lo Mokhtar it moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ba li mu bëgg a àggale ci liggéey suñu tuwaay mu àggale lépp kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant suñu caméraman bi nga xam ne moom lañu àndal suñu Amar Kara ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar suñu technicien suñu am pro moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal leen li ñu bëgg yëpp ci barkeb suñu tuwaa di nuyu sëñ Baye Fall Sey moom mi nga xam ne moom it teewe na jotaay bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko santat daara ni ci barkeb sëñ Mbaye Lo kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf ci yeneen jotaay. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha